dafa am benn village bu neexoon am ñetti copain yu tuddoon Khodos Pathé ak Julas. ñoom ñett nag fa leen fekk ñoo daan ànd guddi ak bëccëg ñoom ñaar ñoo doon ànd mais nag Khodos jantal la woon ñëpp moom lañ bëggoon àndal donte nag Khodos Julas ak Pathé foo leen fekk ñoo daan ànd waaye xaritoo boo gis day am ñaar ñu ci gën a xaritoo muy Pathé ak Khodos dañoo xaritoo woon trop. Julas nag dafa soofoon donte seen waa kër dañoo amoon xaalis moom namul woon lu bari. ci biir village bi nag amoon na Maya beneen xale bu jigéen boo xam ne moom Khodos rek la noboon mais Julas Maya rek la noboon loolu nag est-ce que dina yàq seen ànd ñu suivre. ci biir seen ay waxtaan dañ ko doon fësal waaye foo fekkoon Maya mi ngi doon wër Khodos ñoom ñaar ñoo daan ànd guddeeg bëccëg di dund seen amour juvénile comme niñ ko daan dundee ci village yi bu njëkk ba. loolu nag ñëpp xamoon nañ ko ne Khodos ak Maya dañoo nobante mais Julas moom loolu neexu ko woon trop daf ko metti woon trop ba moo nekk fépp mooy li Khodos ak Maya nobante daf ko naqari woon mu xuloo seeg Khodos ne ko xale bu jigéen bi mooy bëgg loolu laa bëgg nga xam ko. mu dem ci Maya ne ko man de nopp ma la man Khodos laa nopp. Julas toroxal Maya jooyloo ko forcé ko toppaat ko fu mu ko romb topp ko. Maya ne ko man nobbu ma la Khodos laa nopp. ci noonu Khodos ak Julas xuloo si xuloo bu metti ñoom ñaar fu ñu toog buñ ci werantee rek xuloo ci. loolu naqari woon ki nga xam ne mooy Julas lool daf ko naqari woon lool ba mu fësal ko fépp fu mu toog loolu da koy naqari da koy mettre mal à l'aise ndax moom am na xaalis mais noobuñu ko. mu dem seeti sorcier bi ci dëkk bi mooy sëriñ bi nga xam ne yàq rek la mën. sëriñ bi jël ko yóbbu ko ci guy defal ko ay bagages liggéeyal ko ay mbir mu wax ko soxlaam ne ko man li ma bëgg mooy ñoom ñaar ñu tàqale ko. mu jox ko saafara bu xonq ne ko saafara bi ni ma la koy defalee mooy da ngay bàyyi ba guddi nga dem sotti ko ci buntu néegu Khodos wala seen buntu kër mais na nga fexe ba na si jaar te li ma lay wax bu ko fàtte bu baax. mais Julas mi ngi doon déglu bu baax li ko paa bi doon wax ne ko guddi la ko war a def ak yëpp xol bi sedd mu kontaan parce que paa bi dana ko boo koy def rek ñoom ñaar ñuy tàqali ko. jox ko ay bagages yu bare bi mu ko koy jox affaire yi di tàkk di def ay affaire xol bi sedd mu gëm ko. mu ni moom daal da koy def bu demee seen kër mu bàyyi ba guddi mu génn def ko. Khodos tamit bi mu yeewoo dafa yeewu rek waxul bismillah dafa yeewu rek jaar ci ndox mi rek dem dëgg ci commencé feebar nag di sentir ay feebar di wàccu. bu waree wax di mbaw bu bëggee wax bi mbaw lay soppaliku mu commencé di wàccu di soppaliku ndànk-ndànk mel ne luy doon si ab xaj di soppaliku yaram bi di changé muy soppaliku yaram bi di changé muy wàccu karaw yi di génn. bu bëggee wax dara nit ñi mbaw la ñuy dégg ba mu nekk ab xaj. bu ñëwee bu bëggee wax dara mbaw la ñuy dégg kum jub nga daw ko parce que xàmmeewuñ ko. boobu nit ñi nit lañ xam mais xàmmeewuñ ko ba si xaritam bi nga xamante ni mooy Pathé te ñoom ñaar ñoo gënoon xaritoo. bi ñëwee si moom daf ko daw te jamono jooju Pathé dafa am liggéey bu bees waroon dem si benn usine bu nekk Thiès. bi mu ñëwee jub si ko Pathé dafa daw ak ay bagages am mi ngi sañse woon war a dem dafa daw ak ay bagages am parce que xàmmeewu ko. xale yi dëkk bi di ko sonal di ko dàq ji di ko sonal xaji dëkk bi xàmmeewuñ ko ci xaj yi di ko sonal di ko dàq ji mu sonn lool torop. mu ni moom daal ni muy mujjee mooy day toog dégluwaat dëkk bi ba xam xaritam bii di Pathé nga xam ne xaritam benn bakkan la fan la nekk. ba mu déggee ne Pathé ma nga Thiès ci benn usine lay liggéeyee mu gën a déglu ba xam Thiès fan la yoon bi nekk. ba mu dégloo waa village bi toog xalaat tëdd xalaat ne Pathé rek moo ko mën a génne si li mu nekk parce que instinct la mu ngi xaaral mu dem wëri Pathé. ci la commencé
di jël décision ñëw déglu yoonu Thiès ba xam fan mooy yoonu Thiès mu jël yoon wa nag topp ca di daw di jaar ci ay àll di jaar ci ay dëkk di fanaan ci ay àll di yéeg di wàcc di jaar ci ay àll di daw di fanaan ci ay àll sonn ci di daw di yéeg di wàcc ci ay kàmb di daw jaar ci kaw tali yi di fàttali ko fañ ko waxoon ne foofu la Thiès féete ba nu muy egsee ci usine biñ ko waxoon ne fa la Pathé di xaritam bi di liggéeyee bi mu ñëwee dafa toog xool gisul Pathé mu tëdd nelaw fa mu ni xaar ba suba ci suba gi bi mu xëyee mu xoolaat gisul Pathé mu ne naa fi tëddaat nelaw fii daal naa ko mujjee def sama kër rek xëy na léegi ma gis Pathé mu tëddaat nelaw yeewu gis xoolaat gisul Pathé mu tëddaat nelaw yeewu xoolaat foofu noonu gisul mu tëddaat yeewu encore taxaw wër usine bi dem ci ginnaaw xam nga fu ne mu taxaw fa luqati un jour mu taxaw di xool rek seen Pathé taxaw di waxtaan ak benn collègue am ci usine bi mais xamul nan lay def mu ni daal moom Pathé daal da koy dem rek affronter mais Pathé boobu xàmmeewu ko dafa ragal xaj bi mu dawee affronter Pathé dafa daw beneen jour bi mu ñëwaatee affronter Pathé gën a daw ñemewu ko ci noonu benn paa bu màggat bu mystérieux jóge fële ne ko sama doom lii du xaj bul ko daw dafa am lu mu la bëgg a wax mu ne ko père lii xaj la mu ne ko xaaral ma yee la xam nga lu tax ma lay yee dangaa bëgg mag dangaa respecté ñi nga dëkkal da nga respecté ñi ngay liggéeyal da nga respecté magi dëkk bi ñëpp xam nañ ne da nga am yar moo tax dinaa la leeralal ne lii du xaj lii nit la dafa am lu mu la bëgg a wax soo bëggee xam li mu la wax nag da ngay jël gaal nga ñëw jonwaar boo fa ñëwee di nga ma fa fekk noonu paa bi di ko expliquer mu toog naan mee ko paa lii moom noonu li ngay wax nii nu mën a nekkee tourné di xool paa bi rek gisatul paa bi léegi nag loolu jaaxal ko ak kumpa gi mu ñëwaat ci usine bi gisul paa bi beneen jour mu ànd ak xaj bi ñëwaat ci usine bi gisul paa bi te wax ji jaaxal na ko lim ne ko lii du xaj beneen jour mu ñëwaat ànd ak xaj bi gisul paa bi mu ni daal moom liggéeyam bii daal est-ce que du ko mujj tayle rek dem xool li ko paa bi wax mu ñëw jàkkaarloo usine bi ànd ak xaj bi xool usine bi xalaat liggéeyam xalaat li ko paa bi wax ne ko kii nit la te dafa am soxla ci yow te dafa am lu la bëgg a wax mu ni jaral na ko na dem ci la ñëwee ca géej ga fexe ba wut gaal négocier ko yàpp ci xaj bi ñu àndandoo ñoom ñaar muy joow jëm jonwaar di dëkk boo xam ne xamu fa muy joow mais boobu amul xalaat amul tiit parce que commencé woon na ñeme xaj bi xaritoog xaj bi mu ngi ko doon wéttale ba ni muy egsee ci digg dëkk bi di jonwaar di dox mais xamul kan lay laajte mi ngi dox si mbedd mi ànd ak xaj bi xamul kan lay laajte noonu muy doxee ci mbedd mi di xalaat ci kumpa ci la ko benn meer ne tëll ne ko yow de sama doom ki ngay wër ma nga ca kër gële te mi ngi lay xaar mu ni na topp instinct am bi mu egsee fa la fekk benn paa muy paa bi nga xamante ne moom la gisoon fële mu changé mu ne ko jox ma xaj bi mu jox ko xaj bi mu ne ko lii du xaj nag may jox dina am lu ma ko defal su ma ko defalee dina doonaat nit kooku muy doonaat dafa am message bu mu la war a wax ci la commencé di ko defal di sotti xaj bi ay saafara di ko sangat di ko defal ay mbir di ko dugal ci ay bain ay marigot di ko sangat noonu xaj bi di ko jox ay affaire muy naan di ko sangat noonu ay fan mu continuer di waxtaan ak waa ji naan ko bu ki feeñee rek di nga ci xam dara kii nit la bu génnee moom dina la wax moom lan mooy problème am ba noonu rek mu jékki-jékki rek commencé changé waat di nekk nit di commencé di changé di wax léeg-léeg mu mbaw léeg-léeg mu wax di changé di nekkaat nit di changé ndànk-ndànk di nekkaat nit di changé di nekk nit ba ni muy nekkee xuddoos ba mu nekkee xale di ko nekk ndànk-ndànk ba xuddoos ni muy nekkee waat gentleman grand xuddoos mu xool Pathé xalaat biñ nekkee xale xalaat moom ak Pathé ak Zoulass biñ nekkee xale lañ dund yëpp mu xalaat xol bi jeex mu xool Pathé kott ko ñoom ñaar ñu ànd jooy biñ jooyee lu yàgg
toog waxtaan foofu noonu xam nga ku nekk raconter sa moroom xam nga ñu expliquer te namante affaire yooyu paa bi nag ñëw ne leen nag dama leen di wax jox leen xam-xam expliquer leen ne leen nag lii ki ko def mën nga ca dëkk ba bu ngeen ko bëggee xam da ngeen di teey te ngeen garder secret bi yéen ñaar kese si yéen ñaar kese bu leen ci boole sax ki ngeen daan àndal tam daan xuloog yéen rek boobu paa bi bëgg na leen wax mbir mi ne mu demee te bëggu leen koo wax à 100% mu leen bu ngeen demee ca dëkk ba nag da ngeen di fexe ba ànd ak seen mbégte sotti lii ca buntu dëkk ba ci teey ak njekk est-ce que di ngeen ko mën a def waxtaan ak ñoom yokk ci ñoom sagesse ne leen léegi nag mën ngeen a dem ñu jëlaat gaal di joow jëmaat seen dëkk ñoom ñaar di waxtaan xam nga kontaan nag ku nekk di raconter sa moroom ñuy expliquer ñoo ngi yor saafara bi ñoo ngi jëm ci dëkk bi te buñ ko sottee dinañ xam kan moo leen ko defoon mais ni ñuy egsee ci dëkk bi Xodos liñ ko defoon da ko xawoon metti mu fàttali ko paa bi waxoon ne ko bu ngeen demee ngeen régler ko ci teey mu commencé di xulóog paate ci gaal gi ne bu ma demee bu ma xamee kan moo ko def dama koy rey léegi nag ñoo ngi noonu jëm ci dëkk bi ku bëgg a xam la suite ak bu ñu eggee nu muy demee da ngay abonné après jaa ngeen jëf.